alhamdulilahi rabbil alamin dama amal ak jàngat ci sunu équipe nationale bu Sénégal ak suñu Lions yi par rapport ak seen nekkin ca bitim réew waaye nag alhamdulilah wa ala kulli xaal Sénégal war nañu sant yàlla ndax day mel ne luñ dugg yàlla teg ci loxo damaa gis ku mel ne Sadio Mané nga xam ne ci nekkinam ca Liverpool ak njàmbaar gam fay def nga xam ne adduna bépp monde foot ñëpp xam nañ ko kenn sikki sàkkawu ko ba noppi xiima maanaam valeur biñ ko jox par rapport ak biñ ko waroon a jox dafa sore lool waaye moom it mu am dereti gaynde Sénégal am ful lay seetlu lool ni ko adduna bépp seetloo mu fas yéene jóge fa bi mu ko bëggee ñoom ñu yombalal ko lool wan ko ne daal ku gedd sa yaay aaye bu yàqee may dox xeet yooyu mu dem waaye nag gis nga ko moom ci ndimbalu yàlla fa mu dem alhamdulilah yàlla nga koy defal tawfiq yàlla na wéy fi mu jógee it su ma doon wax damay wax ne feeñ na fa jàngat boobu nag léeg-léeg nga gis sax ñoo xam ne dañ koy bañ wane ne daal Sadio xëy na waa Liverpool joxadi wuñ ko yitte ak yooyu waaye loolu lu waaye gisadi teg ci bët entraîneur ba yitte ji mu jox Mohamed Salah ak ñeneen moo ëpp te la fa Sadio di def wax dëgg yàlla boo xoolee nag da ngay xam ne kon foofu dèjà yàlla ànd na ak ñun Sénégal ndax wax dëgg yàlla nag lu mën a xew fu Sadio nekk lu ma koy mën a fu mu nekkul waaw te it sama bopp ma la gën a nag du bañ naa la moom xolam boo ko yàlla fayee mën naa am lu ne fee mu jógee nag ku mel ne Salah nga xam ne jullit la man yéene wu ko yooyu sax xëy na bëgg naa ak yokkute waaye bëgg naa it ñu xam ne bu la yàlla mayee dara da nga ko war a sant waaw maa bi ni'mati rabbika fa haddis ko war a sant wan ko ne kat lii nga ma may gis naa ko kii it njàmbaaram gi war naa ko jaajëfal ndax ku du sant nit doo sant yàlla waaye ginnaaw loolu lépp da la réer ba tey nag lii seen supporter Liverpool yi ñu ci bëri bëri ña ngay ñaxtoo ko def yëf lu tax Sadio dem te xëy na ñoom sax ñoom yàgg nañ koo def ñoom supporter ñoom naka jëkk amuñu problème ak Sadio waaye Sadio entraîneur bi ci boppam moom lañ gis ne daal yitte ja dëgg-dëgg dafa des quant à Liverpool ak Angleterre yooyu ñoom wax dëgg yàlla xamoon nañ Sadio bëgg nañ ko waaye nag waxtaan na neex borom kër ginnaaw moom moo yor équipe ba ak mu jógee Angleterre dem France Idrissa Gana Gueye gis nañ ne depuis loolu fi amoon ci mbirum góor jigéen tam lankoon di sol mayo ba dañ koy bundu xatal ak xam nga ñoom liñ ko bëggoon a def te mënuñ ko ndax gis nañ adduna bépp di ko soutien di ko jàppale ak soutenir ñu ne kii nañ ko wutal nañ damm ay laafam ci beneen côté Paris dañ leen wan ne ñoom soxlaatuñ leen Idrissa moom naka jëkk entraîneur wax na ko ne woon na ko moom ba saison bi tàmbalee boo toogee it nag wax dëgg yàlla du mën a football te dara waralu ko ndax doone Idrissa Gana Gueye dafa màggat wala dafa nangam tey la gën a mën lam doon man Abdou Lahad kazalika tey la gën a mën di ay kàngam di jàmbaar ba nopp na ñu bëgg leen a beddi c'est parce que kon règlement de compte la alors nga xam ne kon daal maanaam Abdou Lahad ak Idrissa yooyu nga xam ne ñu ngi leen koy def tam leer adduna bépp ne ay caaxaan dong la ak xeex moo tax damaa dem ba ci biir ma ne est-ce que nag kon gars yi bëgguñu yàq équipe nationale bu Sénégal parce que nag tubaab bi dañoo bëri ay man te man maa ngi ciy douté ndax daal yëf yi dem na ba mujj gi mu luus ci man ndax duñu fekk suñu joueurs yi gën a taxaw ay jàmbaar defuk njàmbaar ba jëlal ñu coupe d'Afrique ci njàmbaar ci xeex bu tàng ci wane ne ay gaynde lañ ba indi ko ñi ca gën a taxaw tey ñu bëgg leen a minimiser ci seeni club te tegewut fenn fudut rek xeeti maanaam du ma ne racisme waaye soriwu ko wala xeex ak xeex leen léegi nag Sénégal nañu vigilant nañ bàyyi xel est-ce que ñii yàq suñu équipe bi taxu leen a jóg wala demee noonu en tout cas ñaaw naa ci njort bu dee Marseille Bamba moom gis nga ne jamono ji moom lam fay def ci njàmbaar kenn mënu la ko misaal léegi bu tayee nag ñu ne soxlaatuñ ko bëgg ko beddi kon dèjà maanaam mi ngi gën a yàq sama xel ci ne est-ce que ñii amuñu yéene yàq suñu équipe bi ndax kàngam yi nga xam ne moom saa buñ duggee ci terrain bi def mbir def ak njàmbaar ñooñu buñu leen bëggee beddi fuñ koy teg kon yooyu wax dëgg yàlla ay jàngat la yoo xam ne daal dama ne woon moom fokk moo jàll ko ndax mujj na daal maanaam compliqué ci man lool te sox waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin ndax Idrissa ak Abdou Lahad ñoom dañ leen doon jéem a xeex ak di leen jéem a beddee ka def yëf far nag yàlla dugal fa lu gën a ñàng Neymar ak Mbappé ma nga xam ne ñoom ñaar ñoom daanaka ñoom lañ defoon ay yonent ñoom far nag daal ne rënkum ci seen biir coow la na kur nga xam ne maanaam dañoo fekk ay muus yu xuloo dégg nga ay gaynde ñëw songoo fee nga xam ne dutuñ tal muuse moom léegi xam ne dañ doon wax Abdou Lahad ak Idrissa di leen jéem a kii ka def yëf waaye nag yàlla indi leen lu gën a kawe far léegi Neymar ak Mbappé nga xam ne moom yàlla dogal na moom tubaarkalla léegi nag coow la foofu la nekk ndax Neymar gis nañ ne Mbappé raté na penalty deuxième amaat penalty Mbappé bëgg ko dóor Neymar ne ko nag wax dëgg yàlla li mbëtt bëgg la bar bëgg parce que yàlla dimbali ko moom bi mu ko dóoree mu dugg na loola nag jur coow la gis ngeen lañ si ñëw nag ay Mbappé ka def yëf di ko wan ne équipe bi daal moom na nga xam ne boo toogee lépp loo fi bëggati daal yow bu la neexee ñu dàq nit bu la neexee ñu jëlee fi nit ku la ne yow yaay dóor penalty yi tegal ko ay signature yoo xam ne jëmut fenn wax dëgg yàlla maanaam mi ngi nii nag léegi ñoom nañ lijjanti loolu bu ko defee Idrissa moom en attendant moom mu jéem a xool nu mu def ñun nag Sénégal nañ jéem a lijjanti suñu équipe ndax daal li ma gis mooy tànki yàq ko la tubaab bi aw waaw yàlla na yàlla defal leen jàmm ak tawfiq alhamdulillahi